waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki patriote yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay. waaw Oustaz Modou Fall daa mel ne yow sa xol dafa jeex de maa ngi lay dégg fan yi ngay kebetu rek xanaa toog muy dox gi ñuy wax dalaa metti yaa ngi wax ne ku tabax ay immeuble di dawal ay 4x4am yow na Oustaz sa gàtt xam-xam bi maa ngi koy doog gëm nga ne loolu mooy liggéeyu nday déedéet xam nga luy liggéeyu nday Oustaz dama nga jàngi jiwaat xam nga luy liggéeyu nday nga fexe ba bépp dërëm boo yor mu lew la muy lu néew muy lu bari te mu leer na ne boo tëddee di nga am conscience tranquille ne dërëm bii nga am liggéey moo la ko may ñaq moo la ko may waaye du toog muy dox loolu du liggéeyu nday de loolu du liggéeyu nday nit ñi nag dañoo jaawale alal ju bari ne mooy teraanga loolu du teraanga gis nga liggéey tedd ñaq jariñu loolu mooy teraanga heure boo tëddee wala lépp looy jox sa njaboot mu leer na ne lii loo ñaq la mu ñëw ci yow nga jël ko jox sa njaboot. Oustaz bàyyi xel na yonent bi ba way ñàkk yi yónnee ci moom ne ko ñun way am yi dañ ñoo gañe ndax bu ñuy xaree ñooy jënd li ñuy xaree ji jël seen alal def ci nanga ma nanga wax li way am yi def yonent bi dana leen bis bu ñu demee bis penc way ñàkk yi dinañ dugg aljana juróom-ñaar fukki at ñuy isaab way am yi loolu rek dara la way ñàkk yi buñ bokkee ne subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar kii danañ ko wax junni yoon way am yi danañ ko wax junni yoon way ñàkk yi wax ko benn yoon rek ëppal leen tuyaaba ak beneen yow nag dama laa comprendre damaa xam li sa kanam di ñëw moo tax nga eenu ku xool sa kanam rek xam ne dangaa ñëg xam nga li ñuy wax ñëg eenu daal maanaam moo la dal waaye li yàlla y dogal na ko bu pare faxal li maa yurit suñ borom mooy dogal te lu ko soob rek lay def nekkoon ngeen fi nekk ci système bi di doxalee nu leen neexee tey bu ko yàlla jëlee jox ko ñeneen ñoo xam ne dañ koo bëgg a defar Sénégal te yàlla tax benn groupe nit rek duñ toog fee di séddoo alal askan wi dañ cee war a bég te sant ci yàlla bu dee am nga xol bu laab bu dee li nga wax ci ne loolu mooy liggéeyu ndey bu fekkee ne ci sa bopp nga ko jëmale kon sa yaay liggéeyu dara bu fekkee ne li nga ne toog muy dox mooy liggéeyu ndey bu dee ci sa bopp nga ko jëmale demal jàppi sa yaay te xam ne liggéeyut ndax lu ñëpp bokk ña ca gën a am loxo bu gudd jël ko jox la te amoo capacité am dignité ak ngoro gu ne man kat lii maag samay moroom ma ko bokk kon buñ ko jëlee jox ma du ma ko jël man kese féetewoo kon sa yaay liggéeyut dara demal xooli sa yaay lu mu nekkee woon sa kër baay. Oustaz respecté leen sénégalais yi li fi amoon amatu fi toog muy dox dafay jeex sénégalais yi dañoo sonn na ngeen respecté sénégalais yi te xam ne toog muy dox dafay jóge ñun ñoo ko bëgg ñun sénégalais yi ñoo ko bëgg boo ko bañee nag nga dellu fa nga nekkoon Italie continuer jaay say slip ak say cité ngoos ak say baa mais Sénégal dañ koy defar insha allahu rabbi te du kenn mooy tax wala kenn du mooy toog ci télé yi di ñu terroriser di ñu orienté fu ñu war a jëmale Sénégalais yi ñun instant bi dañoo dépassé ci lii ngeen nekk te nañ dem ba ci kanam bu ñu nee ba ci kanam di ngeen xam ne lii ngeen nekk ay caaxaan dong la te bari nga ci ay morom nag mais Sénégalais yi ñoo décidé ne lii dafay jeex kon dafay jeex respecté leen Sénégalais yi moomu leen nit ñi mënu leen fee terroriser kenn wala ngeen fi orienté kenn benn Sénégalais ngeen ci Sénégalais yi soofu ngeen te ñàkk fayda te ñàkk xorom te ñàkk xam-xam surtout yow Oustaz Modou Fall góor gu ne léng-léngaaral foo toog ci télé bi gaaruwaale ka yu ñàkk fayda yooyu nga def